sur lasenactu44.com. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi leen nuyu baax a baax di leen sant di leen char di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di wax ne ñun Baye Fall ndigal rek la ñuy doxe te ndigal dong moo nu ñor guddeeg bëccëg ñu ngi ci ndigal daa mel ne vendredi bi passé dañ fi teew ak teewaay boo xam ne ñin fi àndaloon ñëw fi bariwunu manifestation yu nekk manifestation yu diisoon muy vendredi xale yi def defin woo xam ne dara neexunu ci di taali pëno di def lu leen neex di ko wax jàmmaar la police yi ba mujj ñu ni sànni ay lacrymogènes yu 10 ci ñun tey jii nag suñu dellu siwaat mooy dañoo mobiliser wu ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak ànd saytu war maay dëkk bi dafa doon loon intéressé moo tax nu teew fi suñu teewaay bi ëpp solo dëgg-dëgg nag tey dañoo ànd ak suñu jëwriñ Sëñ Xaadim Seck Sëñ Xaadim Seck moom Baye Fall Fawzan la bu ñëpp xam bu ñëpp ràññee liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall dong moo ko jox moo tax bi mu yëkkatee kàddoom jëmale ci ñun doomu aadama yëpp ñoo jógandoo ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak Xaadimu Rasulullahi képp koo xamante maam ñëw nga fi Cheikh Ibrahima tax a jóg képp ku fi ñëw ak ànd sàmm war maay Tuubaa dong moo tax a jóg di góor ak jigéen ñi gis nga nañu mobilisé woo àndandoo ñëw fii fi ñu nekk nag mooy rond-point Juuti Mbàkke Bawol waaw rond-point Juuti Mbàkke Bawol fi leen yam ndax dëkk bi mi ngi yam ci rond-point Mbàkke Touba mu ñaari tëli ñaari voies moo leen séparé diggante Mbàkke ak Touba bu ko defee képp koo xam ne ñëw nga fi yàlla na yàlla faj sa aajo ndax dafa mel ni nga ko bëggee woon yàlla dogal na ko ndax tey gisuñu kenn ku yëngal wala nga manifesté wu mbaa dara donc su dee wàllu état kenn ku ci nekk suñu borom dogal na la muy dogal ci yow ba noppi te yàlla dogal ci ab jaam kenn bu ci dara réew mi bu fekkee ne Macky Sall dafa war a jóg keneen jël ko fa li laay lamdu su fekkee ne dafa war a continuer fa li laay lamdu ñun daal li ñu itteel mooy ñu ànd ak fulla ak fayda laxasaayoo ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoom lañ dégg sàmm war maay dëkk bi ci ndigalu suñu Muntaxa mu baax mi nga xam ne moo doon Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xamante ni maam ñoo ngir sagaase wala yàq rek dañ ko jëflanteeg yow ndax bañu ñu ci dara guddi ak bëccëg suba ngoon di wax ne yéen ñi fi ñëw nga xam ne yéen ay télé ngeen ak rajo sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen baax a baax di ñaan yàlla mu doole leen kattanal leen mu mel ni force bi ñu ñëwee par rapport ak vendredi passé parce que force bi ñu ñëwee nekk force boo xam ne force pure dure la am na loo xamante ni bii bu ko Baye Fall jóge woon dana gën a tardi xanaa dafa am fu ñu ko yemale rek ndax Cheikh Ibrahima Fall li mu jaboote moo bari Cheikh Ibrahima bala ñoo xam mbiram di ëllëg yowmal xiyaamat akbar adduna gi mbiram gars yi am lu bëree bëri leen ci waaye bu ëllëgee la ñu xam sawru maam Seynabou Ndiaye su ko defee ñuy sant bu baax a baax Serigne Khadim Seck waaw di gërëm yéen ñëpp nag leen gërëm kenn képp ku fi teew yàlla na yàlla faj say aajo yàlla na yàlla jéggal suñuy bàkkaar bu baax a baax asalaamu aleyna wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaw teewaay bi moom du dara waralu ko lu ndigalu sëriñ bi mooy njabootu Cheikh Rafal gi mbooleem lu sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii pour sëriñ bi am ko jaral leen seen bakkan bii moo waral njabootu Cheikh Rafal gépp wàcc fii ba egg si rond-point bi nga xam ne moo xajale diggante Touba ak Mbacké ñu taxaw fi di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah li ko waral mooy manifestation yi fi amoon nga xam ne dañ fi mujj bàyyi Mbacké dugg biir Touba te Touba yoonam ñëwul ci politique ndax sëriñ bi fi nekk bañ ne boo xam ne politiqueul kuy politique nga dem ci àll ba waaye fii di Touba moom dëkkub jaamukaay yàlla la dëkkub jaamukaay yàlla nag jaamu yàlla rek lañ fi def kon li waral ñu wàcc fii ci terrain bi mooy yàq gi ñu doon yàq di yàq alali jàmbur yu nekk ci biir dëkk bi ñu doon Touba mooy station yi ak xeeti bitig yi fi nekk ak xeeti place yi jàmbur yi ñu jël seen i marchandise loolu moo waral sëriñ bi ni nañ ko waggar ndax bépp taalibi bu laal alalam rek day mel ni xolu sëriñ bi lan laal ndax sëriñ bi moo na bokk njabootu ñun ñëpp loolu moo waral suñu wàccuwaay fii waaw ndaw ñu jóge Touba moom di ñëw fii ngiru naqar nee nañ aw naqar moo leen fi indi waaye defe naa ne naqar wu am ci loolee naqar wu ko raw am nañ ko ci ñëw gii ñu ñëw biir Touba di yàq alali sëriñ bi di yàq alali njabootu sëriñ bi kon képp koo xamante ni ab taalibe nga te Cheikh Rafal rek la ñor Sëriñ Touba rek la ñor ngal la waay manifestation yi bu ci sa yoon nekk ñun Sëriñ Touba mi moo nu doy Sëriñ Touba rek la ñu am Sëriñ Touba rek la ñu xam suñu yoon nekkul ci politique li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii nag képp koo xamante ni yaa ngi koy bëgg a xañ koo man di doon dana la rend ba dox suuf si ñaari mètre dara jëy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci nekk biir Mbacké ñooñu awma lu ma leen di wax ndax man njabootu Sëriñ Touba gi rek ñoom laa res muy Baye Fall yi ak suñu mbokki murid yi nga xamante ni dañoo féete feneen fi bokkut ak ci Baye Fall yi ñooñu daal laay wax ni képp koo xamante ni ndigalu sëriñ bi ñor na la te bëgg nga sëriñ bi fonk nga sëriñ bi nga la waaye lii ñuy wax ay manifestation bu ci sa yoon nekk nanu toog rek ba lu suñu borom dogal ci réew mi ñu xam ne loolu la leen sédd ñun taalibi Sëriñ Touba yi waaw ndaw ñi moom li ma leen di conseillé mooy ki nekk ci boppam réew mi suñu borom a ko tànn ki fi war a nekkat suñu borom tànn na ko ba pare lépp lu waay mën a def ci àdduna ba jàpp ne diw day toog te suñu borom nee na diw toog mënoo fexe ba diw toog
kon noonu dalalal seen xel te ànd ak sëriñ bi képp ko ànd ak moom ñàkkoo dara ñun sëñ Tuubaa la ñu àndal ànd gi ànd ak sëñ Tuubaa moo tax réew lu métti ñu dul ko yëg ndax jëmi sëñ Tuubaa ju ñu àndal génn ñu Tuubaa demunu fenn ñoon ci weddu sëriñ bi lépp lu sëriñ bi am doy nañu lu mu ñàkk bëggunu ko barke Cheikh Ibrahima Fall. waaw Fall yàlla maa ngi ziar di sant maam Sëriñ Fall di sant suñu wasila si yoonu kër maam Sëriñ Fall borom digal Fall waaw fii rek suñu tawaay mooy lan mooy maanaam li sëñ bi digle rek ñu ne si mi maanaam manifestation bi daal li def si Touba daal bëggul sëñ bëggul mu am fi moo ñu fa ñun nii moom la ñuy xaaral ndigal bi bu ñu gisee ku jaarul yoon rek ñu teg la si yoon léegi nag loolu rek mooy ndigal di Fall waaw mën la am di sëñ maa wax loolu taal borom ndigal Fall bi jekk nañ neex ree gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Mamour Moustapha Fall di sant Cheikh Moussa bu sëñaan bu baax sama jàmbaar ja li ko waral mooy lépp ci biir war may Touba la ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko gër ni mu bëgg dëkk bi mel noonu lañ bëgg a ànd dëkk bi mel ko ci zahir ak ci baatin muy xeex bi ñuy def ci Touba di taal di sol lu gàtt di lettuy mees di xeesal jikko yooyu lañ bëgg mu jóge ci Touba ndax jikko yooyu sëñ Abdou Lahad taxawal na ko fi jóge na fi yàlla dogal na ñëw na ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun danañ ko yeggale ci nii mbaa ci ne yàlla suñu borom daa dogal nag suñu sang bu baax bii di sëñ am ni Modou Mbenda Fall ñëw romanteeg ndigalu sëñ Mountakha yi mu jaar ci moom mu yees sama borom dogal wàcc ci sunu jàmbaar ja sëñ Moustapha Saliou Sow sëñ Saliou Fat Sow sama borom dogal mu joxe ndigal li nag ñu fas yéene jàmbaar ak ñoom ragaluñ ci dara ñi ngee ki yat ñi ngee ki xeer ñi ngee ki jaasi ñenee ki paaka ñi ngee ki xet ñi ngee ki buum gaa ngi nii li ma jublu ci buum gi nag mooy bu ñu dumaa nit ba mu tëdd ba mu mënatul dara man ma yeew sànni ca mbalit mi jëfe ndigal bàyyi tere rek mbaa suñu bakkan des ci barke maam Serap Fall lii rek mooy ndigal li man Abdou Fall jërëjëf Serigne Touba maay siyaare mbokki taalibe bi yëpp jaajëfati Sirlasina di 44.com